Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dalee nag jàmm ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Cheikh Mouhamed Cissé di xalifa bu Cheikh Imam Assane Cissé lancé na nag liggéeyub jumaa ju mag ju Cheikh Imam Assane Cissé ga ca ko ci Atlanta ni ngi démb nag ñaar fukki fan ak benn ci weerum novembre gile la ñu teg nag xeer bu njëkk ba ca liggéeyub jumaa joojule mbooloo mu takku bàyyi ko ca Medina Baye teewee ko ci njiitalu nag Cheikh Mouhamed Cissé la ca gën a yaatu dañ ca dikk ci biir xibaar yi. semaine mondiale d'entrepreneuriat naka diwaan bu Kaolack moo ko daal di dalal ngir naka ndaw ñi gën a mun a naka jàpp ngir mun a taxawal seen i entreprise bu bopp ngir itamit naka gën a mun a suqaleku li nga xam ne naka moo di semaine mondiale boobulee naka USAID ñoo ko daal di dépensé ngir naka gannaaw ba ñu gisee ne ndaw ñu bëri dañuy bëgg naka soobu ci seen i mbir bopp waaye naka du ñuy am dépense bu moto ga ñu ko mën a defee dañ ca dikk ci biir xibaar yi. lu jëm naka ci wàllub mbayu bi gerte gi jamono ji ñi nga xam ne ñoo cay yëngu naka ñu ngi nekk ci waaja lopp jaay gi waaye naka la cay ñuul mooy naka li nga xam ne moo bàyyeekoo ci nguur gi ci ne nag ne gerte gi dootuñu ko génnee di ko dem jaay ji ca biti réew. Sidi Ba mi nga xam ne nag moom moo yor kaddu CNCR naka daal dina cay addu daañu dégg ay kaddoom ci biir xibaar yi. élection tànneefu député yi naka ñu amal ko ni gi dimanche gi ñu weesu nag fii ci biir réewum Sénégal mu tombé woon naka fukki fan ak juróom-ñaar ci weerum novembre giré la nga xam ne naka moo ca daal di tukkee dak ndam la ci ab Pastef ndax naka gis nañ ne ci diwaan yu bëri nag ci Sénégal Pastef moo fa am ndam gën caa fës nag Touba Kolda ba fii sax ci diwaan bu Kaolack ki nga xam ne nag moo nekkoon tête de liste départementale bu Pastef ci diwaan bu Kaolack di Rokhaya Ndiaye daal dinay jukki ay kaddu di xam ne nag la nga xam ne noonu la fas yéene taxawee ca penc ma ngir Kaolack gën a mën a jëm ci kanam dañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alim Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane dar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé mbokku yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di ajjuma ñaar fukki fan ak ñaar ci weerum novembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent njàppalu Alaaji Basir Ñang dañuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Cheikh Mouhamed Cissé di xalif bu Cheikh Imam Assane Cissé daal dinay lancé nag liggéeyu juma wu Cheikh Imam Assane Cissé ju mag ja fayte ca Kosi Atlanta ni ngi démb nag ñaar fukki fan ak benn ci weerum novembre bi lee la ñu doon teg nag xeer bu njëkk ci tabaxub juma joojule ki nga xam ne nag moom mooy Cheikh Imam Assane Cissé moom nañu daal di dippee juma joojule mu di juma ja fayte foofule ca Kosi Atlanta juma yam la gannaaw ba nga xam ne nag dañ ko fas yéene yeesalaat ki nga xam ne nag moo di Cheikh Mouhamed Alioune Cissé nag moom moo daal di teewe woon li nga xam ne moo di tegub xeer boobule ak mbooloo mu takk bu bàyyee ko fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ca gën a yaatu rek daañu ca mën a dikk ci suñu yeneen i xibaar ñu wëy rek ba léegi ak xibaar yi. semaine mondiale d'entrepreneuriat nag diwaan bu Kaolack moo ko daal di dalal bi la yoon nag ci ay ayubés yoo xamante ne bii dañuy taxawu ndaw ñi ngir nag ñu mënal seen bopp ngeen mën a nag samp ay entreprise yoo xam ne ñoom daal ñoom ñoo koy daal di moom ñi nga xam ne nag ñoo di USAID daal ñoom ñoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko daal di dooleel gannaaw ba ñu gisee ne nag ndaw ñu bëri dañuy bëgg di taxawal seen biir bopp bëgg cee soobu waaye jàppal gi war a duñu koy am. semaine mondiale d'entrepreneuriat boobu la yaakaar Alim Badara Diop. sunu diwaan Kaolack Ndangaan moo dalal nag li nga xamante moo di semaine mondiale de l'entrepreneuriat lii ne bokk na ci nag jéem a demal sa bopp mu xam taxawal ay entreprise ci ay secteurs yu bëri yoo xamante ni nag moom dañoo bëri wute te fasantikoo ficca dooleel ndaw ñi nag moom mi ne nag mu ngi ci dugal loxom bu baax a baax ànd seen kuréel gile du USAID Traoré moom mi ne nag ab manager de communication la nekk ci USAID. ñu nar ko def ici à Kaolack mais dafa fekk ni jeunes yi mooy cible prioritaire bu activité USAID yëpp USAID lépp lu muy financé mooy bépp projet bu muy financé daf lay jox indicateur si jeune lan ngay mën a def pour jeunes yi jëm kanam pour jeunes yi donc gis seen bopp ci wàllum xalaat ci wàllum mën-mën et tout. Koudia nag moom mi la ab ndaw la boo xamante nag teewoon ci li nga xam moo di ndaje bi ni mel ngir kat saytu li nga xamante moo di doxalin mi nga xamante war na am ci wàllum entrepreneuriat nees mën a def ba am li nga xamante moo di sa moomi lu bopp mu jàpp ni nag yenn saa yi ñàkkum motivation da ciy faral di am. entrepreneuriat moom mën nañu wax ne
tamit parfois manque de motivation mën na tax ba ngay ragal parce que boo yoree sa xaalis te xamoo ci la nga koy dugal mën nga ragal ne man est-ce que naa ci am lii nga posé wu plein de questions yoo xam ne doo xam au final après lan mooy nekk les réponses. opportunité yi nag yenn saa yi day bari lool su fekkee nag gëm nga li nga xamante ni moo di liggéey bi nga xamante ni yaa ngi ci nekk ginnaaw bi ñu sukkandikoo nag ci nga xam moo di ndaw si la di woy turu Khady Sall Diarra di yëngatu ne ci wàllum valorisation des produits locaux. Il y a des opportunités dès l'instant que ñu ne c'est le bassin arachidier rek xamal ne zone bi zone agricole la donc mbay mi dafay dox te boo xoolee climat bi dañ naan Kaolack dafa tàng mais en fait naaj bi arrangé nañu ñun ñi nga xamante ne nii ñoo ngi ci valorisation des produits te des produits locaux parce que en réalité naaj bi moom mooy ñuy woowalal suñu produits yi te doo fay dara. diwoon bu Kaolack Ndangaan nag fas yéene doon célébrer ba yoon képp koo xamante ni da yëngatu ci wàllum entrepreneuriat moo xam ci biir réew mi ci bitim réew mi wante tamit bokk na ci nag gën a taxaw bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo yor entreprise yu ndaw yi ngir kat ñu mun di demal seen bopp te nag jàpp nañu ne mbir moomu lee daana bokk ci li nga xamante ni mooy jàppale ndaw ñi ci seen wàllum xëy. ndaw ñi nga xam ne nag dëggu na ñu ngi doon nag ay entrepreneur bokk nag ci semaine mondiale boobule àddu nañ nag di xamle ne nekk nag entrepreneur taxawal sa entreprise bopp mënal sa bopp nag aajuwul ci nga jàng wala it tamit nag sax nga yor ay lijaasa waaye dëggalal sa bopp ba mën a sampu rek seeni kàddoo Kalimba dafa jóg. pour man challenge la Khady Sang wax na waxu zone de confort mais man pour man kii la lu métti la quoi yow li nga jot a jàng ak lépp nekkoo di def ay analyse politique mais nga dem dugg ci wàllum entrepreneuriat Khady Sang wax na ko demul ci cabinet yi wala def concours barreau bi wala yu demee noonu pour nekk avocat mais moom tamit dem dugg ci entrepreneuriat ñëw Kaolack loolu noonu ak Sylvain mi def géographie lan ngeen mën a wax jeunes yi par exemple ban message ngeen mën a jox jeunes yi ñoom actuellement ñu ngi suivre ay élèves lañ ñeneen ñi ay étudiants lañ mais lan ngeen leen mën a wax si bàyyi xëy na loo xam après pour dooni entrepreneur ak aussi yéen nan ngeen def ak le regard maanaam bët bu la xëy na say waa classe wala xëy na sa benn bàjjen boo xam ni mu ngi lay koy xoolee si bi nga waxee entrepreneur laa bëgg a doon. donc du affaire de jàng c'est les décisions que la personne prend c'est important benn moment si sa dund da ngay jël yenn décisions yi c'est pas parce que da nga def droit que forcément da nga war a nekk juriste quelque part c'est pas parce que da nga def géographie que forcément da nga war a liggéey ci wàllu géographie il faut parfois savoir changer de fusil d'épaule bu doxul rek toogal nga ça ne va pas doxul lii il faut ma changer xool lan laa war a mën a def et cette décision là kenn du la ko defaral yow yaa koy jëlal sa bopp. nañ fi ñoo xam ni mën nañ nekk milliardaire parce que ñoom ñooy les fondateurs mais en réalité ñi koy doxal dëgg nekkul ñoom donc ñoom dañu créer opportunité après dem à l'écart bàyyi ñeneen ñu doxal ko bu fekkonte woon ni ñoom la ñoo jàngoon mbir mi yàgg si xëy na dina gën a mën a mucc ayib te aussi opportunité yi bari nañ sànq ñu ngi cité par exemple opportunité yi nga xam ne am na fi ici à Kaolack ñu wax céréales yi fàtte nañ par exemple production sel bi te man je connais tellement de gens yoo xam ne ñu siy gagné xaalis bari te jànguñ ko defuñ formation naka la ñuy produire sel mun nañu dañ si dugg après par expérience ñu xam naka la ñuy defee te bëriwut ay moyens yoo xam sax dañ ko ciy def pour génn si. ñu dem ci wàllub mbayub gerte gi ci biir réew mi jamono ji nag ñu daal di toll ci wàllub jaay gi ni gi ren jile nag anam ga nga xam ne moom nañ ko nar a defee te itam nag bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne bii moo bàyyikoo ci nguur gi mu di mbébét bi nga xamante ne bii ne gerte gi dootuñu ko génneeti ca biti réew di ko fa daal di jaayee Sidi Ba mi nga xamante ne bii moom moo yor kàddu CNCR àdduna ci jokkoom ak Alfayda. dénkaane bi moo di nañu yokk njëgu gerte gi ren daanaka nawet bii gerte amut bari bi néew ñoo am gerte gu baax gerte gi gis ëpp ci lu ji itam du xaw a oyof kon nag njëgu gerte li mu bon yaakaar naa ni warul gis téeméer te ñu ngi wax itam gerte gi waruñ ko yóbbu bitim réew mais nañ jàpp ne ñu yóbbu bitim réew itam ay Sénégalais lañ ñun yaakaar naa ni war nañu waxtaan ak ñoom waxtaan yu xóot ngir seet naka la ñu war a def ba nga xam ne tey gerte gi suñ ko jëndee suñ ko yóbbee usines yi ñu mun koo transformer mais nañ jàpp ne usines yi itam ñoom it gerte gi ñu am duñ ko jaay ci réew mi ñee itam ay Sénégalais lañ ñu am ay relation d'affaires ak waa bitim réew di jaay gerte gi kon nag ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañ nañ waxtaan seet naka la ñu war a def ba nga xam ne tey xaañ leen loolu itam nga xañ ay liggéey bu bëri parce que ñoom it am nañu ay nit ñu ne ci àll bi ñu leen di liggéeyal ñu leen di fay et ñooñu suñu leen gisul wala suñu xaañee seen liggéey loolu itam manque à gagner lay doon ci ñoom kon nag lépp lu gis waxtaan la que ñoom seen bopp peut-être mën nañ leen waajal fii ak ñaari at ñetti at fekk ni campagne yi jox usines yi nekk à top niveau ngir suñu mënee jënd gerte gi ñu mun koo transformer mun koo jaay Sénégalais yi waaye li ñu ragal rek suñu ne gerte gi nee nañ dañ ko jaay bitim réew ñoom rek ñu ne fi te ñu yóbbu gerte gi usines yi ñuy dóor ay abattement yu métti abattement yoo xam ne daanaka tey découragé ñu bëri mbootaay yu bëri pour yóbbu fa gerte parce que décret bi 978 185 décret boobu war nañ ko seetaat parce que jamono yooyu ak jamono yi bokkul
décret bu am lu ëpp fanweeri at te ba tey usines yi di ci sukkandiku di noot béykat yi loolu itam lu ñu war a seetaal ngir loolu mën a am te usines yi fii ne di fi gën a màgg daanaka mënul laal sax 2 kilo gerte nee nañu defaraat nañu Louga alhamdulilah nee nañu defaraat nañu Diourbel alhamdulilah waaye Sonacos Kaolack yi ma denk itam war nañ ko defaraat ngir gerte gi ñu jënd mu mun koo naal mun koo baaxal te itam camion yi itam suñ leen yóbbee usine ñu teel a fay nit ñi mun a teel a jot seen xaalis mais au lieu ñu def kaaru usine souvent dépôt usine la ñu def da ngay déposer sa camion rek bu mën ñetti ay bés wala weer ngir nga mun a jot sa facture loolu itam doonu luy doxal réew mi. ñu dugg ci tolluwaayu réew mi koom-koom gi ak secteur bu nekk ci Sénégal jafe-jafe yi nga xamante ne bii moom lay dund buntu bi nag di buntu Haut Conseil du dialogue social nag amal nañu cëpp gëstu gu yaatu ngir nag buntu yooyu lekk seen i ay jafe-jafe ñu mën a nag am ak togg ko waxtaan ak nguur gi ngir nag lu jëm ci soqali réewum Sénégal ak jafe-jafe yooyu le ci at yii di ñëw Mamadou Lamine Diante mi nga xam ne moom mooy président Haut Conseil du dialogue social lañu cay teewlu. mën naa ci lim déjà ci secteur faj mi ñu ngi ñuy tuddee commerce ay étudiants yi nga xam ne dañu war a def spécialisation di intervenir ci hôpitaux yi mais également rencontré nañu internes yi médecins internes yi nga xam ne ñu ngi ci biir hôpitaux yi te bokk ci ministère de la santé ku ci nekk waxtaan nañu ak yow nga xamal ñu say jàmbat ñu xelal la ci suñu prérogative yam mais également ñu def correspondance saisir le ministre de la santé moom ci jëmmi boppam jël na engagement ne tey bu dee conseil des ministères na pare dina leen recevoir loolu mënul nekk bu subaa dans la matinée dina leen recevoir yaakaar nañ ne bon ci recommandation yi ñu jox de part et d'autre mun na am seen manifestation bu ñu prévoir woon sax vendredi dina ñàkk bu ko defee ñu juboo ci wàllu éducation daje nañu ak G7 ba tax na plan d'action bu ñu bëggoon lancé reporté nañ ko ñoo ngi waxtaan ak autorités yi pour que notamment le ministre de la fonction publique pour que mu convoquer le comité de suivi balaa weer wi dee bu ko defee mu déggante ak ñoom xam yan tontu la gouvernement bi indi donc yónnee nañu ay bataaxal secrétaire général de centrale syndicale yónnee nañu ay bataaxal également ñi ngànk patronat bi ñoo ñëpp tontu nañu favorablement pour que ñu toog waxtaan ñu xool nan la ñuy tëralee benn pacte de stabilité bu war a permettre nguur gi président de la République ak nguuram bi nga xam ne am nañu benn référentiel bu ñu tuddee agenda Sénégal 2050 nan lañ koy doxalee bu ko defee liggéeykat yi également dal mbir mi dal ci secteur yëpp bu ko defee Sénégal mun a génn ci situation bu mu nekk. ñu dem ca diwaan bu Vélingara mbootaayu ndongo ya doon jàngee nag ca CM Chérif Samsidine Aïdara ñoo daal di yóbbu nag lu toll ci téeméer ak juróom-ñetti table banc ca école boobule ngir nag jàppale ko école ba waaye tamit nag ngir fexe ba ndongo yi nga xam ne jamono ji ñoom ñoo fay jàng ñu mën a am ay tooguwaay yoo xam ne daañu fa toog ngir amal seen jàng gu yaxan Maguette Diop IEF bu Vélingara la ñu ciy teewlu ci micro Babacar Diouf. donc tey dañu ñëwoon fii di réceptionner ay table banc yoo xam ne ay anciens élèves CM bi ñoo ko may école bi loolu nag ñu koy rafetlu di ci kontaan parce que loolu day wane ni ñoom CM bi am na fu mu leen toll CM bi participer na si seen formation te moment bi mu ñëwee nag moment bu baax la parce que dafa fekk ni au niveau de la commune problème bi fi gën a fës mooy problème mu table banc que problème boobu sax taxawoon na daaw semaine passée xale yi xawoon yëngu tuuti mais yàlla baax na fexe nañ ba xale yi duggaat classe di remercier amicale bi ci geste bi ñu def di yaakaar ni peut-être geste bi dina contribuer à améliorer conditions de travail yi. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum Bawol ba jàpp Waalo ca Mbàkke Bawol googule sax naka la ñuy dem ak élection tànnifu député la nga xam ne moo fa daal di tukkee nag moo jëm nag ci nguur gi ci seen buntu parti bi di Pastef daal ñoo fa daal di am ndam raw fa it tamit nag opposition bi donte sax nag seeni ay baat daal di woon nay ëpp ci élection yi weesu waaye gis nañ ne lu mu néew ñoom ñoo daal di raw ñi nga xamante ne bii ñoo di opposition bi foofu lay ca diwaan bu Touba Mbacké Mamadou Moustapha Mbaye la ñu fay fekk ji. ni ko ñëpp doon xaare ci diwaan bi di Mbacké kon mel na ni élection yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ngir fal député yi di élection législative yi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre ci atum 2024 liñ ci doon xaar daanaka moom moo am ndaxte Pastef ci boppam moo mujjee jël ndam li gagné yeneen ñi nga xam ne ñoo doon xëccoog ñoom juróomi député yi nekk ci département bu Mbacké mu mel ni Pastef kon mujj na am téeméeri junni ak ñaar fukk ak juróom-ñett yu toftal ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay baat mu mel ni kon jiitu na ñi nga xam ne ñoo toftalu ci
ginnaawam téeméer boo jël juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar takku wàllu topp ci ginnaaw am juróom-ñetti téeméer yi baat yu toftal juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñeent jàmm ak njëriñ moo ñëw ci ñetteelu position jàmm ak njëriñ di kuréel googee nga xam ne Amadou Ba moom moo ko jiite waaye li nga xam ne nemmeeku nañ ko mooy Pastef ak ñi mu àndaloon ci élection présidentielle bi fii ci diwaan Touba amoon nañu téeméeri junni yu toftal juróom-ñaar fukk ak ñaar yu toftal juróomi fukk ak ñett ci ay baat mu mel ni kon boo ko méngaleeg li nga xam ne ñoom waa Pastef am nañ ko ci élection législative yi ci diggante Touba ak Mbacké day mel ni daanaka ñeent fukki junni ak ñeent yu toftal ñaar fukki doomu aadama ak juróom dañ leen wan ginnaaw ndax ñooñee danoo mujj kon mel ni lu xaw a doyal ci Ousmane Sonko wala sax danoo mujj jël seeni baat jébbal ko ku mel ni Abdoulaye Sylla ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Niane di doomi Daaru Xudoos loolee ñu bari jàpp nañu ne xëy na looloo tax Pastef la mu amoon ci élection yële ñu génn amu ko ci bii doonte gis nañu ne dóor yi metti na lool Mamadou Moustapha Mbaye Touba Alfayda FM. noonu nañuy daal di wéyee nag ba ca diwaan bu Kolda commission bi nga xam ne nag moom mooy yor wàllum vote yi nag ci département yi mu ngay daal di xam ne daal Pastef daal di nañuy jël nag juróom benn toogu yi ca diwaan bu Kolda ci élection tànneefu député yi am nag lu ëpp ñaar fukki junne yi baat foofule ca diwaan ba yaatal week Ousmane Diak. coalition Pastef daal dina gagné juróom benn siège yu région bu Kolda pour élection législative anticipée yu 17 novembre bi ñu génn après lii di proclamation résultat te ñoom ñu joxe ko muy commission départementale de recensement yu vote yi bu ñu demee foofu ca département bu Médina Yoro Foulah foofu noonu nag ñi nga xamante ne que ñooy député sortant yi te ñu bokkoon ci liste jàmm ak njëriñ daal dina ñàkk ci kanamu député ndaw yu Pastef ñu daal di am 15 081 voix contre 8 129 voix coalition Takku Wallu daal di si topp ñu am 759 voix rassemblement des artisans daal di am 469 voix parti ensemble pour le Sénégal bu Mamadou Saliou Sow nekkoon ancien directeur général ASPI ak maire bu commune bu Dialambéré daal di am 325 voix Sàmm Sa Kàddu daal di am 307 voix yeneen coalition yi nag ñi daal di séddoo li des pour département bu Vélingara lu toll ci 112 746 inscrits lañ fa amoon 62 083 daal di voté Pastef daal di jiitu am lu toll ci 26 335 voix jàmm ak njëriñ daal di ci topp am 19 929 voix ci ñetteelu place bi coalition gox yu bees daal di am 2674 voix coalition Takku Wallu daal di ñàkk nag li nga xamante ne que mooy position leader ñu daal di am 2545 voix rassemblement des artisans bu Sénégal daal di am 1026 voix coalition Farlu am 904 voix Sénégal Kese am 617 voix Sàmm Sa Kàddu daal di am 611 voix ñu daal di jeexale département bu Kolda Pastef bu Yoba Baldé ak Ndeye Marie Sané ñoom ñoo daal di gagné ak score bu jéggi dayo lu toll ci 31 363 voix la ñu am ci kanamu Takku Wallu te professeur Moussa Baldé di président conseil départemental daal di ko jiite mu am 9 983 voix ñetteelu place bi nag parti ensemble pour le Sénégal bu maire bu Dialambéré Mamadou Saliou Sow nekkoon ancien DG ASP daal di am 2426 voix ci kaw loolu noonu li nga xamante ne que mooy Goulet coalition Farlu te seen tête de liste bi di président au conseil régional bu jeunesse bu Kolda kooku di Papis Baldé daal di am 2312 voix ca juróomeelu position bi coalition jàmm ak njëriñ bu Amadou Ba daal di am 2051 voix action bu professeur Daouda Ndiaye daal di am 1864 voix Sàmm Sa Kàddu daal di am lii di 587 voix. gannaaw nag ndamu Pastef bi ci élection tànneefu député yi ki nga xam ne nag moo di Mamadou Lamine Ndiaye mi nga xam ne moom mooy directeur bu campagne yu Pastef ci diwaan bu Kaolack àdduna ci anam ba nga xam ne moom la ñu amalee seen campagne ba mu jaar yoon kàddoom Aline Badara Diop moo ko taataan. donc pour wax ci campagne bi nag yaakaar naa duñ ci gudd lool parce que ñaar la woon rek mbir moo gis dafa am fond ak forme keroog bi ñu ubbi campagne bi on s'était assigné li nga xam ne moo nekkoon suñu objectif bi ci njëkk mooy naka lañ doon fexe ba nga xam ne ni l'ensemble des communes du département dinañ ko mën a sillonner liggéey bi nga xam ne nii waroon na ci tamit ñu mën kaa def donc loolu permettre nañu ba nga xam ne amoon nañ agenda boo xam ne objectif bi njëkkoon am mooy commune bu nekk au minimum ñu def fa benn fan te loolu wutee lool ak liggéey bi nga xam ne nag comité électoral communal bu nekk yaa ngi ko doon def ci sa gox calendrier boobu permettre nañu dem nañ ci commune yëpp li ci ëppoon solo nag mooy Kaolack bi nga xam ne nii moo nekkoon le centre névralgique bu élection yi xam ne consacré nañ ko 6 jours à Ndiafat bi nga xam ne moo nekkoon également le second foyer
électoral def nañ fa 2 jours bu loolu weesoo commune bu nekk 12 autres communes yi fu nekk consacré nañ fa journée mais liggéey boobu ba tey tamit dañ ci amoon beneen jàngat buñ ci defoon te ñu jàngee woon ko ci élection yi nga xam ne nii mujjee nañ ko def mooy que quel que soit calendrier bi nga xam ne nii moom la comité électoral niveau départemental di am au même moment aussi dañoo bàyyi woon une certaine liberté à chaque comité électoral communal maanaam liggéey bi même bu fekkee ne département bi mu ngi xëy tey ji war a dem Ndiaffate warul yàq benn yoon ci liggéey bi nga xam ne nii comité électoral bu kawoon moom war na ko def jour boobu wala comité électoral bii nga xam ne nii moo nekk Kaolack war na ko def donc loolu daf ñu doon permettre ñuy mën a liggéey au niveau des 2 échelons bu ñenn ñi di liggéey au niveau du département au niveau de chaque commune daan na am ay activités yoo xam ne ni jotewul woon dara ak li nga xam ne nii moom la département bi doon nekk di liggéey. Rokhaya Ndiaye mi tête de liste départementale bu Pastef ci Kaolack gannaaw nag ndam li nga xamante ni bii am na ko mu ngay xamal askan wi ne daal gannaaw ba ñu ko wóoloo ba jël seenu baat jox ko dina gën a samp nag tànkam ca penc ma ngir fexe ba diwaan bu Kaolack dina suqaliku kàddoom Aline Badara Diop moo ko taataan. man ak ki nga xam ne mooy Aline Badara Diagne mais aussi ñu bokkoon tamit ak suñu suppléant ku mel ni Safiatou Sène ak Mohamed Faye mais aussi liste nationale bi ñu amoon Mamadou Niang amoon Ababacar Diagne ak Ami Mara ñëpp wax dëgg yàlla taxaw nañ taxaw bi nga xam ne nii maanaam mérité woon nañ li nga xam ne ni joxoon nañu ko moo tax kenn suñun toogul woon këram wala nga ut benn jour boo xam da ngay ut ngant pour toog pour bañ a dem battre campagne ni sa nawle yi loolu aussi dafay wane rek confiance bi nga xam ne le président du parti amoon na ko ci jëmm yooyu noonu ba ku nekk si ñoom rek mu investir wul leen ci loolu nag ñi nga xam ne nii tey ji ñoo porté woon le département man ak Aline Badara Diagne dinañu ensemble di promettre le département de Kaolack que dinañ jël le département mettre ko en bandoulière taxaw défendre le département de Kaolack défendre les intérêts du département de Kaolack ba lépp li nga xam ne nii dañ koy doyee député ndax député du dara lu dut ki nga xam ne ndaw ñi ñoom ñoo la yónni maanaam askan bi moom moo la yónni baatu askan bi moom ngay dem di waxee kon war nga fexe ba teewal askan boobu nga xam ne nii tey ñoom ñoo la yónni et on fera tout incha allahu rabbi pour être à la hauteur de cette mission ndax dinañu taxawaat def ni ñu defoon on avait fait 2 ans à l'Assemblée nationale boo xam ne nii on avait essayé jéem a nekk à la hauteur de la mission mais foofu tamit dañuy fàttali ne opposition la ñu nekkoon minorité fekk xam ne mooy Assemblée nationale cette année-ci alhamdulillahi rabbil alamin population sénégalaise porté nañ le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bopp réew mi ci njiitalu tamit le premier ministre monsieur Ousmane Sonko jox leen li nga xam ne mooy palais mais aussi jox leen une majorité à l'Assemblée nationale incha allahu rabbi dinañu àndandoo tënku ci li nga xam mooy programme bi nga xam ne moom la ñu jaay le Sénégal programme bi nga xam ne suñu njiit moom la ñu jaay askan bi ñu fas yéene si tënku liggéey ngir li jëmale li nga xam ne mooy Sénégal ci kanam mais aussi li nga xam ne nag mooy jëmale fi nga xam ne fi lañ dëkk fi lañu soxeekoo mooy le département de Kaolack incha allah ci kanam ba ñëpp xam lan mooy njëriñu député dinañ ko jéem a taxawee en tout cas dinañ ko doxee te dinañ ko waxee bu soobee yàlla. ndamu Pastef bi nag ca Kolda département ñett ña nga xamante ni bii ñoo ko fas yéene teewal nag ca penc ma bokk ci nag Ndeye Marie Sané nekk député Pastef àdduna nag ci taxawaay bi nga xamante ne bii waa Kolda am nañ ko ak kóolute gi ñu ko jox ba tax na dina dëggal boppam ca penc ma kàddoom ci jokkoom ak Pape Kadiali Badji. tout d'abord damay remercier suñu tête de liste président Ousmane Sonko mi ñu wóolu tabbuñu liste départementale pour ñu défendre les couleurs de Kolda di remercier la population koldoise mi nga xamante ne dafa voté massivement suñu liste bi parce que pratiquement on a gagné partout dans le département et dans la région di leen di remercier bu baax a baax di remercier les alliés yi ñoom ñoom ñoo ñu accompagner di remercier sama directeur de campagne muy Alpha Diamanka ñu ngi koy remercier bu baax a baax di remercier tout le parti Pastef su ma nee le parti Pastef nag maa ngi koy commencer ci suñu njiit monsieur Mountaga Diaw ministre de l'artisanat et du tourisme ñu ngi koy remercier bu baax a baax pour portage suñu def ci suñu candidature yi di remercier suñu coordinateur comité électoral départemental monsieur Famara Mané di remercier Sassoum Lay Kouyaté comité électoral communal di remercier le chargé de la logistique mon frère Aline Badara Sané di remercier kii yëpp suñu nominé bi fi nekk ñoom si Sao Diané ñoom Ibrahima Tall ñoom DG Salif ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier ñoom capitaine Touré ñoom Demba Seydi su ma limee rek du ma jummee du ma matali mais su ma nee Pastef rek remercier naa ñëpp mouvement yi nekk Pastef la JPS le MOJIP bi ma jiite lu magi Pastef les artisanats ñëpp maa ngi leen di remercier dañ ma tabb pour ma dem taxawal askanu Kolda te bu soobee yàlla noonu lañ ko fas yéene
yéenee defee buñ fa demee dañ taxawal askanu Kolda parce que dañoo dëkk ci benn gox boo xamante ne tout est priorité lépp priorité la donc incha allah ministre bi njëkk a taxaw suñu kanam tamit ci wàll bi mu nekk dinañ ko wax ñun suñuy jafe-jafe yi fi nekk yoo xamante ne population koldoise loolu lay dund parce que dëkk nañ fi xam nañ dëkk bi ni mu mel coono yi population bi di dund ñun tamit loolu la ñuy dund donc bu soobee yàlla on ne manquera pas l'occasion pour défendre la population koldoise incha allah yow sama nit la sama frère la sama lépp la wax dëgg yàlla sama jumeau la mën naa ko waxee noonu te dafa tàmm di wax chaque fois su ma kee mu ne ma nos destins sont liés donc résultat yi wane nañ ko résultat yi nag li ñu génnoon daf ñu wan ni ñun ñaar ñoo tolloo donc amul ku xëcc moromam lu dëgg donc ñu tolloo noonu yemale noonu la ñu waree def bloc bu ñu eggee hémicycle manko pour défendre population koldoise ñu yebal foofu. ca Kolda la ñuy desandi ak élection tànneefu député ki nga xamante ne bi nag ñoo di parti farlu seen candidat bi nag di Amady Papis Baldé nga xam ne nag moom moo jël ñeenteelu toogu ba ñu daal di koy teewlu ci jokkoom ak Pape Kadiali Badji. di sant yàlla rek di sant population yi nga xamante ne am nañ conscience yi ñëpp à ce niveau là mënoon nañ nekk ci position yu gën a sore mosuñu nekk benn poste de responsabilité mosuñu nekk maire ni quoi que ce soit population yi teel ñu jiital ñu ci affaire yooyu def na ci 4e position jiital ci ay coalition yoo xamante ne géré nañ ay poste de responsabilité donc loolu ñu sant yàlla la ci ñun te gis nañ ko aussi responsabilité bu rëy la parce que tey population yi wane nañ ne bu dee yaakaar am na ci ñun lañ ko teg parce que yeneen yëpp ay coalition la woon ñun rek ñoo fi dem ñoo xamante ne amuñu benn coalition dem en solo dem avec nos propres moyens nos maigres moyens def le tour du département dem wax ne ni population yi tànn nañu jël ñu def ci position boobu donc yeneen boo seetloo boo tasee seen coalition yi ku ci ne du am sax du ñu am ñun donc ñun mesuré nañ à sa juste valeur parce qu'on a apprécié les résultats xam nañ ne yeneen coalition yi boo leen tasee ku ci ne nga jox ko nga diviser affaire bi kenn duñu ëppale donc ñun loolu jàpp nañ ne responsabilité bu rëy la bi population bi c'est un signal fort ñu ngi koy xayma di apprécier te incha allah dinañ continuer liggéey bi commencé woon pour continuer di pacifier parce que implanté ko dans ci gox goxaan yi implanté ko également ci région mais continuer affaire développement yi waaw njubluwaay bi may continuer ci dynamique bi ñu nekkoon rek déjà activité développement yi ñu nekkoon dañ koy continuer di accompagner ndaw ñi ak jigéen ñi déjà tëmb rek déjà ñu ngi woon sur le terrain ci Bantankounta moom di demoon xool ay jeunes yi nekk ci entrepreneuriat bi loolu duñ ci bàyyi suñu loxo comme ni ma ko waxee sànq rek dinañ tas parti bi implanté ko ci fépp. gannaaw élection tànneefu député yi nag waxtaanu jamono daal mooy kan mooy doon président assemblée nationale am na sax nag ñoo xam ne ñu ngi joxoñ baaraam ilimaanu jëwri nii ne daal moom moo war a doon ki nga xam ne mooy jiite assemblée boobule Aline Souaré doonoon na député àdduna ci waxukaayu Arouna Niang. loolu nag li mu indi mooy ñoom aussi tamit majorité boobu moo leen di may ñu mën a fal président assemblée nationale parce que président assemblée nationale dañ koy woteel pour 5 ans et majorité bi ñoo koy woteel te dañu waxee rek boo amee majorité absolue mën nga fal président assemblée bi ma jàpp ne ban profil la man du ma ko natt ci dimension intellectuelle bi nit ki di am parce que fii profil dañuy xool toujours ndax jàng na ndax universitaire la mbaa ndax am na diplôme nangam di nga gis nit am diplôme am yenn xam-xam connaissance académique yenn yi mais du am capacité de présider réunion te assemblée nationale dañuy wax ne c'est le lieu par excellence des débats et que le président il a la haute direction des débats moom mooy jiite débat yi boobu nag dafa laaj mu d'abord benn mu maîtriser règlement intérieur dëgg la général bi sax dina ko dimbali mooy tax mu toog si wetam di ko di am contribution technique bi muy indi mais aussi tamit au-delà secrétaire général bi ko dimbali moom war na maîtriser d'abord les textes pour mën a xam exactement moment bu nekk lan nga war a def parce que assemblée nationale président bi du demee ak xalaatu boppam mais dafay appliquer texte yi nga xam ne moom la règlement intérieur wax loolu rek loolu lañ ko sant lépp loo xam ne vraiment décision acte bu ñu fay def rek dañ ko wéer ci texte wéer ci règlement intérieur kooku loolu ko dafa am solo mais aussi tamit mu am tempérament boo xam ne dina ko permettre que mu mën a génn ci par parlo parce que assemblée nationale boo fexee ba dugg amatul coloration politique ñi nga xam ne ñoom la ñuy tànn ci 15e kon ku ci nekk rek xamal ne am nga parcelle souveraineté nationale boo xam ne peuple bi ñoo la mandaté pour nga teewal leen ko kon président bi su amee capacité de discernement boobu mën a ràññee li parti moom bon ak li nga xam ne moom la leen peuple bi dégg te xam ne moo leen tax a toog foofu dina am benn hauteur boo xam ne débat bi dañ ciy dindi lépp loo xam ne considération politicienne la mbaa considération partisane donc mu nekk koo xam ne aussi tamit ku mën a dajale la koo xam ne aussi tamit dina mën a muñ parce que aussi tamit léeg-léeg di ngay gis député yi parce que dañ naan député yi dañu am seen liberté donc boo xam ne li liberté de parole bu ñu nekkee ci biir hémicycle ci di participer dañu am seen liberté de parole léeg-léeg di nga ci gis ñoo xam ne ci kaw président bi la ñuy dal su fekkee nag nekk na ku mënul muñ dina jafe lool parce que dañ naan président bi dañ ko tere muy tontunte ak député yi donte sax moom am na pour effectivement discipline bi ordre bi nga xam ne moom moo nekk ci biir salle bi moom moo am responsabilité même su fekkee ci texte yi protégé na kenn warul dal ci kawam mais président bi il faut que mu muñ am maturité pour mën a fexe ba effectivement di fédérer ñëpp débat bi képp ku ne yelloo ci pa jox la ko dañu xam ne rek débat yi ci def dañ ci war a xool njëriñu Sénégal dañ ci xool benn njëriñu parti
parti politique loolu je crois que loolu laay jàpp ne ku mën a ak remplir conditions yi ma jàpp naa ne am nga profil pour diriger assemblée. ca wéyalu kàddu Aline Souaré nag mu nga cay daal di wax jikko yi nga xam ne moom la xam nag ci ki nga xam ne moo di ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko donte nag ku bëri mbooloo la wéyalu kàddoom ci waxukaayu Arouna Niang. waaw man jàpp naa ne ku yàlla may popularité la macha allah. maanaam intellectuel bu mag la aussi tamit loolu kenn du ko weddil waaye tempérament boo ko xamee da nga naan kii bu nekkee assemblée nationale tamit dina am jafe-jafe parce que moom xëj na nekkul koo xam ne dafay wan na baat et je sais que ne man bokkoon naa moom législature 13e législature peut-être contradiction bi nga xam ne peut-être lañ koy apporter bon donc xëj na amaana man jàpp naa ne du ko mën a supporter parce que bokkul méngoowul ak son tempérament ma jàpp ne kooku bu ko présider dina indi ay jafe-jafe daf may ragal mu indi ñu si 14e li 14 dara nag tere ko pour mu def parce que loi bi may na ko ñoom ñoo xam su en toute souveraineté mais jàpp naa ne nit ku nekk tamit il faut que ñu natt tempérament natt aussi tamit façon bi nga xam ne peut-être li muy bañ ak li muy nangu donc ma jàpp ne xëj na moom si yi muy bañ xëj na bëggul ku ko xas mbaa ku ko joxoñ te yooyu baat yooyu léeg-léeg di nga jóg si biir assemblée nationale ñi dal si président assemblée te boo fexee ba toog si perchoir bi dañuy wax ne bon amootoon sañ-sañu dàggasante la lay yitteel mooy fexe ba chaque fois ministre bi bu ñëwee ñu def séance bi ba séance bi mën a terminer mën a jeex comme ni mu war a jeexee mais su fekkee polémique dafay am day bloquer souvent travaux yi ba ni mu war a dem ma jàpp ne rek man ni ma ko gisee en tout cas jàng ko bokkoo nax moom législature xam ko am lu ma xam si moom jàpp naa ne tempérament bi mu am dina jafe trop mu présider assemblée su ko présider tamit la mu ñu nar a indi mooy dafay nekk ko xam ne cible lay doon pour ñi nga xam ne ñoom la doon jonganteel si élection yi parce que am na élection moom saa yoo si demee même si kii di gagné ñi ñuy gagné toujours dina am ñoo xam ne bon démocrate la dañ ko mën a comprendre dépassé ko mais am na ñoo xam ne toujours loolu dañ koy téye yaa ngi dégg occasion bu ñu am rek dinañ dal si ki nga xam ne ñoom moo leen gagné woon dañ koy dem ba xëj ne ban na doon sa genre en day dox seen diggante donc ma jàpp ne loolu nag baaxul si assemblée nationale parce que loolu dafay donc entraver travaux yi comme ni mu war a doxal mu doxale mbaa peut-être assemblée nationale ni mu war a taxawee répondre aux préoccupations des populations mbaa assemblée ni mu war a àndee dans l'unité exercer sa mission de contrôle waaye li am solo mooy li gën a essentiel te mu nekk njëriñu Sénégal que nit ñi mën si déggoo. mbootaayu société civile bi ci Sénégal nag ci wàllub élection yi seenum ndaje nga xamante ne bii amal nañu ko bu di ndajeb jano di ci jukki lépp loo xamante ne bii moom moo tukkee ci wàllub élection yi nag daal dinañ cey jukki ay mbir yi nga xamante ne bii daal ñeel na lu jëm nag ci parti politique yi ci Sénégal ndax daal gis nañ ne parti politique yi dañoo daal di takk lool te nag koppar gi nga xamante ne bii dañu koy faral di ko jëfandikoo nag ci campagne yi wareef la ngir nguur gi amal ci ab gëstu Njaga Si la bokk ca mbootaay boobu lee lañu ciy teewlu ci micro Arouna Niang. si ñëpp gis nañ ni at yi ñu génn yëpp am na ay leader de parti politique bëgg a nekk candidat ñu leen mun leen nekk candidat parce que yoon da leen a tëj alors dañu gis ni que adduna bi ni muy doxee dañoo wax ni am na ñoo xam ni donte yoon moo leen daan tëj leen waaye waruñoo perdre seen droit civil et politique ndaxte pour que nit ki perdre droit civil et politique am maanaam nga xañ ko voté loolu kenn rek moo am dogal décider ko mooy juge bi nga xam ne moo koy atte alors que suñu code électoral nag dafa am ay dispositions yoo xam ne da ko instituer de manière automatique loolu la ñuy wax ni ne dispositions yi nañ ko abrogé ba nga xam ni képp koo xam ni juge bi waxul ni yow doo perdre sa droit civil et politique nga war a mën a bindu nekk électeur alors ci recommandation yooyu aussi am na lu ñuy wax système de financement parti politique am na aussi système financement campagne électorale am na dëkk yu bëri yoo xam ni dañuy financer parti politique yi di financer aussi campagne électorale bi ginnaaw aussi financer campagne électorale bi war nañu jël aussi ay mesures pour que ñu limiter réguler en fait contrôler les fonds de campagne électorale parce que tey Sénégal bu la neexee nga am 100 milliards utiliser ko ci campagne kenn du la laaj fan nga ko jëlee kenn du la laaj aussi ni waroo egg foofu donc loolu moo tax lañ ni pour méngale ak candidats yi war nañ limiter aussi les dépenses de campagne électorale alors bu loolu weesoo gis nañ ni aussi régime juridique bi nga xam ni moom moo lal yoon yi nga xam ni si la ñu war a defee élection anticipée dafa néew ci code électoral bi donc wax nañ ni kon nañu fexe ba yaatal maanaam disposition yooyu leer ko ci code électoral bi mais conformément aussi ak disposition yi nga xam ne moo nekk ci constitution bi alors bu loolu weesoo aussi ñoo ngi ñaan di ñaax gouvernement bi ginnaaw bi président de la république lancé appel wax ni dafay woote ay concertation ay waxtaan yu yaatu ñu ni nañu fexe ba waxtaan yooyu mu permettre en fait donc acteurs yi ñu mën a déggoo ci système mu financement parti politique déggoo ci système mu rationalisation des partis politiques ndaxte Sénégal li mu parti politique yi jéggi na dayo lool tey bu ñu koy comparer ak Nigéria bi nga xam ne daanaka ëpp na Sénégal ci population fukki yoon Nigéria amul 20 partis politiques pourquoi parce que foofu dafa am ay mesures yoo xam ne seen constitution moo ko jël nga dem si yeneen constitution dëkk yoo xam ni droit ak obligation parti politique yi constitution bi si wax moo koy teg ñu teg kuréel goo xam ne mooy mën a réguler la vie des partis politiques pour que bépp parti politique boo xam ni ci règle yi nga xam ne déggoo nañ ci boo ko matalul justement nga bañ a exister ti xabaar yi
bitim réew. xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. ziar la bu baax a baax soxna Mariama xibaari bitim réew yi des ki doon nag ca réew bu Mali nag wax ci na ginnaaw bi nga xam teg nañ ndooma tànk ki fa nekkoon Elimane jëwriñ ji nag ci noonu jonañ nemmeeku na tabel bu bees boo xamante jëmee la ci nga xam moo di Elimane jëwriñ ji bees boo xamante ni nag mu ngi nekk foofu ca réew bu Mali nag di wéy ci turu général Abdoulaye Maïga moom la woon tab na doon li nga xamante ni moo di Elimane jëwriñ ji bees foofu ca réew bu Mali ginnaaw bi nga xam teg nañ ndooma tànk ki nga xamante ne moo di Sogel Maïga moom mi nga xam dafa nekkoon nag di critique li nga xamante ni moo di gouvernement bi nekk foofu ca réew bu Mali jamono toll mën a nag ab gouvernement bu yees nag moom lañ nemmee ko foofu ci réew bu Mali ci njiitalu ki nga xamante ni moo di Assimi Goïta. xabaar yi bitim réew. ñu dem ci réew bu RDC Congo ginnaaw bi nga xam ne nañ nemmee ko nag benn acte de vandalisme boo xamante ni ñeel li nga xamante moo di mojale kile di Patrice Lumumba ñu gis mbir moo xamante nag yéemoo na lool foofu ca Kinshasa nag mu doon mbir moo xamante ni nag askan bu bëri nag jot nañ ko ñaawlu nag ginnaaw ci la dinañ nemmee ko nag kilifa yi nga xam ne ngànk farna boobu lay jot ubbi ab lanket bu yaatu ngir kat jéem a saytu ñi ñoo def mbir mi ni mel ci noonu jot ñemee ko li nga xamante ni moo di wàllum sécurité boo xamante ne dolli war nañ ko nag foofu ca mausolée kii di Patrice Lumumba ngir ka mën a saytu li nga xamante ni moo di farna boobu lii ginnaaw nag ci ay mébét yoo xamante ni nag ñi nga xam ñoo di njabootam nag jot nañ ko def sàkk woon na ngir ka dolli li nga xam moo di kaaraange gi ci fi nga xamante ni moo di mausolée boobu lii mbir moomu nag ba tey nag ubbi na ci ab lanket na jéem a xool fan la wànnentu di mu jëkki gëtam. xabaar yi bitim réew. wax ci président réew bu Nigéria bi nga xam war na dem fi nga xam moo di ci réew bu France lépp na bokk na ci jéem a saytu li nga xam moo di diggante bi war a am ci diggante réew bu France ak réew bu Nigéria jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre bi ñu nekk nag ci la fas yéene def nga xam moo ci réew bu France nag ngir kat amal ab toog waxtaan boo xamante des na ko seqal ki nga xam moo di njiitu réew bu France bi la di Emmanuel Macron ki la nag di Bola Tinubu bu ñu koy xaaree nag foofu ci réew bu France nag ngir ki mën a saytu li nga xam moo di wàllum coopération bi demlante bi dikkalante bi ak li nga xam wàllum koom-koom bi ak yeneen mbir yoo xam ne jàpp nañu ni dana doon arrangement si ñaari réew yooyu li xabaar yi bitim réew. Cour pénal international jot na kam daane ki nga xam moo fi nekkoon nag njiital jihadiste yi lay nekk foofu ci réew bu Mali di Alassane lu toll fukki at yoo xam des na ko tëdd kaso nag ginnaaw bi nga xamante ni nag reconnaître nañu moom mi dafa coupable ci crime yoo xam daf ko doon def wala tamit li nga xam moo di crise contre l'humanité ginnaaw jàpp yàgg boo xam jot nañu ko def nag moom bi ne nag war na tëdd lu toll ko fukki at yoo xamante ni daana ko tëdd kaso. xabaar yi bitim réew. sant la gërëm la baax a baax soxna Mariama fi la yem ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jàngeen jëf juma mubarak. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaari leen jàmm di ko sàkk ci ñoom di leen ziar ci ajuma ji xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak qualification Afro Basket 2025 Sénégal nag dina amal ab tournoi ci week-end bi dina ci amal ñeent jongante yoo xamante ni ay jongante yoo xam ne bu ko gagné rek dafay dem fi li nga xamante ni moom mooy Afro Basket gi ñu dëgmal ci atum 2025 ñaareelu fenêtre bi nag dafa soxal groupe C ak groupe A bi nga xamante ni fii ci Dakar la ñu koy tàmbale bokk ci groupe C bi Sénégal nag dina laaleek Rwanda Gabon ak Cameroun jongante yooyu nag ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru novembre ci lay doon bu juróom benn waxtu jotee ki nga xamante ni moom mooy jiitu fédération basket bu Sénégal am na ay kàddu yu mu jot yëkkati boo sax ñi nga xam te ñoom ñooy askan wi ngir ñu ñëw dooleel gaynde yi. deuxième fenêtre yi nga xam ne nii mooy éliminatoire pour qualifier Afrobasket 2025 parce que Afrobasket pays yëpp duñu dem comme CAN comme football ni muy demee basket aussi noonu lay demee dañuy def ay éliminatoire ba am 16 équipes yooyu ñoom ñooy dem ci Afrobasket. Maintenant ñun basket moom du def match aller-retour c'est un peu coûteux en vérité c'est ça la motivation match aller-retour par pays dafay coûteux moo tax ñu ngi koy def fenêtre aller-retour par poule si poule bu nekk 4 équipes la mu am 2 matchs donc sur les 4 équipes ñaar ñooy organiser donc ñu jox ñu bii ñu war a organiser poulu Sénégal ak poulu Sud-Soudan muy regroupé donc 8 équipes à Dakar ñu war a jouer àjjuma samedi dimanche ñeenti match lay nekk par jour midi le premier match bi commencé deuxième match bi 15h le troisième match bi moom mooy commencé 18h Sénégal mooy jouer heure boobu tout vendredi samedi dimanche yëpp Sénégal 18h lay jouer bu match Sénégal bi jeexee 21h mu am le quatrième ak dernier match
donc loolu mooy Dakar la capitale du basket africain pour ce week-end là donc équipe yi ñëw nañ parce que bu mooy wax ak yoon nii Cameroun rek moo yegg seegul mais yeneen 6 équipes yëpp ñëw nañ ak Sénégal muy 7 looji nañ leen seen hôtel commissaires yi aussi commencé nañ ñëw arbitre yi aussi am nañu ñëw waa FIBA yi ñu ngi ñëw tey daal le 20 incha allah ñëpp dinañ yegg si. ñu waxtaanee lamb fekk ñetti fan daanaka moo des ci diggante combat bi war a dox ci diggante Modou Lo ak ki nga xam te ni moom mooy Siteu Modou Lo nag amal na open press am ba wax si sax daal di ne bu fekkee ni ay mbokkam bëgg nañ ko moom Siteu bu ñu ko digal mukk mu xeex ak moom bu doy lool rek dina daw génn géew bi te kenn du ko wax Modou Xarañ Lo. waaw ñun lamb bu mënti am parce que lamb la ñu def métier dañu xeex benn bis ba tax na bis bi ak bis bi ñu romb moom la ñu yemale dañ ciy def suñu ngor ak suñu jom man li may wax chaque fois rek foo sax bëgguma ñàkk lu umalaat nag lamb xare la ñëpp di xaar muy say soppe muy say bañ ba tax na lépp lu war ci lamb ji def nañ ko def nañ lu ñu war a def suñuy mbokk suñu staff dañeen yàlla may ndam la 24 am na ay mbokkam xam naa duñ ko conseillé bu xeex ak man parce que naar kenn du ko woo ci nguurum soow mais li ñu mujjee wax rek am ak moom loolu laa koy fàttali ay mbokkam xam nañ moom baax a baax ragal naa su taxawee ne day xeex ak man dina def bëggeet génn saako yi waxtu xoromu la loolu waxtu xoromu la kenn du jàkkaarloo Modou Lo naan ko da ngay dagg boobu mais dama koy ñaan rek di ko fàttali waaw ni mu doon waxee keroog bu ñëwee la 24 na ko jëfee bu ñëwee dëggal boppam loolu rek laa koy ñaan mais pas physiquement jàkkaarloo la man boobu dama ko ay distance mais buñ taxawee dina ko rëcc incha allah tey favori boobu ni ma def doxeewu ma ko duma ko doxee duma ko jëfee parce que su ma ko bàyyiwoon xel kon dinaa yolomal mais li ma nekkoon démb tey laa ci gën a nekk ba tax na loolu wax mu ni kii pas les chroniqueurs mais li mooy xaar man xam naa ko te incha allah yàlla ci defal am na football la ñuy waxtaane ginnaaw trêve internationale bi jeex nag championnat yi dooraat na fukkeelu bëccëg bekk ñaar Ligue 1 ca France tey bu juróom-benn waxtu jotee Monaco ma laaleeg Brest PSG di laaleeg Toulouse bu juróom-ñetti waxtu jotee ca Espagne daañu fa amal fukkeelu bëccëg bekk ñeent Getafe di laaleeg Valladolid bu juróom-ñetti waxtu jotee ca Allemagne fukkeelu bëccëg bekk benn Bundesliga Bayern Munich di laaleeg Augsburg bu juróom-ñaari waxtu jotee ba teg fanweeri simili ca Arabie Saoudite Saudi Pro fukkeelu bëccëg bekk benn Al Nasr mooy laale ak Al Khadisia bu juróomi waxtu jotee Al Fayha di laale ak Al Ahli bu ñaari waxtu jotee ba teg juróom fukki simili Al Ukhud di laale ak Al Shabab Riyad bu ñetti waxtu jotee ba teg juróomi simili Magog Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi Juma Mubarak. li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé. lan bikum Pastef bu Ousmane Sonko jël na ndam la yëkkati na loxom ca kaw te kenn du ko wàcce ndax wote député yi Pastef fa xuuf pa téeméeri député ak fanweer ba tax yor yéene kaay na Pastef fa bëri doole ba mu hëpp li ko woteel ñaari million doomu aadama la yu manqué tuuti 54,97%. Le Soleil yéene kaay ne neexut ba neexut waaye doole yëmut Sonko partem ba Pastef duñ moroomu gaañi Le Quotidien na fa ñoo jël li gën a bëri ci député yi ñu des fañ leen a bàyyee weccet ñu séddoo ko Libération ne faalan di wax ñan ñoo jot a xam ca weccet woowu takku wàllu Macky Sall ak Karim Wade PDS fukki député lañ am ak juróom benn jàmm ak njëriñ Amadou Ba juróom-ñaari député la xam sàmm sa kàddu Barthélemy Diaz ñetti député lañ xam te mooy Barthélemy Diaz Anta Babacar Ngom ak Cheikh Tidiane Youm ànd nawle bu Maguette Sène fa ñoo xam ñaari député yeneen député ya Thierno Alassane Sall la Moustapha Diop Tafsir Thioye Abdoulaye Sylla Tahirou Sarr Birima Mangara ak Abdou Karim Sall Direct News yéen a kaay na Tahirou Sarr kay mooy révélation wote yi lii yéen a kaay na ko d'accord maag yow de Maguette Sène la ànd nawle ndax moom fa xam ñaari député te gañe na benn département Le Réveil yéen a kaay ne ñi nga xam ne nag ñoo gën a perte ñoo gën a ñàkk ci wote yi xam ngeen ñan la waa PUR yu Serigne Moustapha Sy Moustarchidine wala Moustarchidaat yi noo ñooñu fa ñoo daanu ba xalangu fa ñoo lajj fa ñoo perte lool yow Assemblée nationale bii weesu waa PUR yi amoon nañ fukki député ak benn wote yi weesu benn député lañ am ñeneen ñu perte ci wote yi mooy taxaw bu Khalifa Sall ñoom askan wi fañ leen a sanctionné ndax Assemblée nationale bii weesu fukki député lañ amoon ak ñett tey benn député lañ am keneen ku lajjati daanu ba xalangu ci wote yi mooy PDS
ñoom it assemblée bi weesu ñaar fukki député lañ amoon ak juróom benn tey ñu xam ñaari député mu mel ni waa PUR yi Khalifa Sall ak Barthélémy Dias ba ci PDS seen député yu bëri yooyu ñu xamoon Ousmane Sonko moo taxoon ñu am ko ndax moom lañ àndatoon ca Yewwi Askan Wi bañ bàyyee Ousmane Sonko xaw seen yoonu bopp moo tax fa ñoo fori neew keneen ku fori neew nag ci wote député yi daanu ba xalangu mooy Pape Djibril Fall bi mu xawee yoonu boppam xamoon na benn député mu ànd ak waa sàmm sa kàddu tax fori na neew fi mu toon nekkatu député Bougane Gueye Dany waxam ju bëri ji yëpp moom itamit mujj te nekk député Barthélémy Dias moom it fa daanu ba xalangu ndax ci wote député yi fañ koo mbuqi centre de wotam ba ca bureau de votam ba tuuti Sonko ray ko fa ko wan na ko maa la joxoon Dakar def la ngay maire nanguwaat naa ko les ko yi ne kaay ne waaye assemblée nationale bu bees bii fa nar a bëri ay borom xam-xam kàngam yu mag yow seetal Tafsir Coy député la Cheikh Oumar Anne député la Tahirou Sarr député la Thierno Alassane Sall député la Maguette Sène député la Moustapha Diop député la Birima Mangara député la Abdoulaye Sylla député la ñu ne déetawaay waa Pastef ya seen téeméeri député ak fanweer ñoom ñëpp ay borom xam-xam ay ndaanaan ay kàngam dafa ñoom am xam-xam ci fànn yu wuute kon assemblée nationale bi fa nar a neex wuuteeg assemblée bi weesu nga xam ne saaga xeex ak wax ju ñaaw rek lañ fa nee woon wal fajiri yéen a kaay ne waaye man faa seetlu ne ñi wote fa wàññeeku buñ ko xaymaag wote yi weesu ndax 49% ñoo wote ba tey yéen a kaay bi ne faa seetlu ne Pastef tamit bu Ousmane Sonko fa ñoo ñàkk lu jege juróomi téeméeri junne ci ay xob turbine yéen a kaay dëggal ko na ko faa la koy gën a leeralal Pastef dëgg la mbuqi nañ gaañi ñoo ëppale ay député waaye terewul ci juróom-ñetti weer ñàkk nañ ci lu ëpp 400 000 voix boo ko xaymaa ak wote njiitum réew yi weesu info yéen a kaay ne téeméer ak juróom benn fukk ak juróomi député yi ci fukki entité ak ñaar lañ bokk assemblée nationale la boo xam nag xam na yaakaar donte xam na ab xel mu teey vox populi mel ni ku naan ko assemblée boo xam ne Pastef moo fa ëpp doole loi bu mu bëgg a jàllale fay jàll li ñu bëggoon daal sénégalais jox nañ leen ko Fadilou Keita directeur campagne Pastef ne leen wax leen wax ji Ousmane Sonko du nit messi la ndax ndam lii ndamam la enquête yéen a kaay ne li taskatu xibaar yi doon joxe ci résultat fan yi démb commission bi ñu dénk wàll wi fa ñëw dëggal ko rek critique yéen a kaay ne assemblée bi kay Pastef fa faa nar na paaje gaay yi ndax fa la na ëpp doole lu mu bëgg moo fay xam de leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne compte banque média yi kër gu taskati xibaar yi ñu wax démb ne léegi seen compte fañ ko débloqué mën nañoo jël seen xaalis ba Mamadou Ibra Kane fa ko weddi nee na loolu amut ma ngi ko waxee ca suba teel yéen a kaay bi di l'observateur moom fa ñoo xamal ne boo moytuut essence bi ak gasoil fa nar a yokk fa nar a gën a cher fa mu ko teg yéen a kaay ba leeral na ko la mu leeral moom enquête yéen a kaay mooy wàlluk napp mi géej gi jën yi ci Sénégal beneen jëmuwaay bu bees moo ci nar a xam yow seetal xam nga fi mu toll nii réew tubaab yi napp gi ñu doon napp suñu géej gi fi mu toll nii dakkal nañ ko ndax contrat ba jeex na ñi yëngatu ci wàllu wi xam nañ ay ñaxtu loolu yëpp fañ ko war a lijjanti ci àdduna bi yëpp war a lijjanti ay mbiram ndax ñaawti fu bon ba muy def réew Palestine mooy Netanyahu njiiti jëwriñ yu Israël Dakar Presse yéen a kaay nee na CPI fa lancé mandat d'arrêt international jëmale ko ci Benyamin Netanyahu fu ñu ko gis ci àdduna bi fañ koy jàpp Moustapha Diakhaté ndax fañ koy jàpp tey tëj ko kaso Adama Gaye journaliste ndax fañ koy jàpp tey tëj ko kaso laaj la yoo xam ne tontu li ci ay waxtu yu néew fa ñuy xam tontu li ndax ñoom ñaar ñooñu yoon fale na xoolu Vox Populi moo ñu xamal ne Adama Gaye digga ko woolu Moustapha Diakhaté DSC ñoo ko woolu lan lañ wax nag wala lan leen def ba léegi kenn xamagut ko la mu xam ba wax ñu ko moom leesi ko yéen a kaay moo ne Air Sénégal ña ngi koy topp ci wàlluk yoon ci réewum Guinée ci wàlluk tappaleek abus de confiance ak yi ni mel tappalekat bu mag bi nag Libération nee na faa leen di wax mooy kan waa ji ñuy wax Amir Abo noo kii fa garaaw de yéet téet xam ngeen lu mu defam fay wër di wax naan moom xaritu benn bakkan bu Ousmane Sonko la njiitu jëwri ni mu gis benn soxna na ko yow fa nga am problème wàllu chèque ca trésor bu toll ci 557 millions léegi fa nga may jox 100 millions ma lijjanti la ko ndaw sa wóolu ko ndax nee na xaritu Ousmane Sonko la mu jox ko 100 millions ba mu gisee ne waa ji dóor kat la tappalekat la fa ko yóbbu ca yoon ñu jàpp moom Amir Ado mu d'accord na waaw dëgg la faa ko tiriande léegi am delloo naa ko 100 millions mi kon bàyyi leen ma dem takke dere na ko fa yomb de yow say mbir fañ koy seetaat ndax yow fa ngaa wax na tamit jege ñaale buur ba nekk Arabie Saoudi nga Mohammed Ben Salman ba yaa ngi ko waroon a andi Sénégal ñu dalal ko ca palais ba ndikk loolu yëpp ay dóor la yéene kaay bi ne tappalekat boobu nag ñuy wax Amir Abo te ñu jàpp ko Cheikh Yérim Seck fañ ko gis ci ab vidéo muy seedalu rafet ci Amir Abo di ko kañ aka tagg naka noonu dégg nañ ko moom it digganteem mook Pierre Goudiaby Atepa ak waa Gelongal yi nga xamante ñoo filmé vidéo boobu nga xam ne vidéo propagande la di xalamal waa ji loolu yëpp nag gars yi fa ñoo bëgg a enquête xam ñan ñoo ci taqe ñu ci taqewut te waa ji dem na sax ba ne Sadio Mané yàlla ak moom a tax mu dem Al Nassr te loolu yëpp daraa ci amul ay dóor la rek police bu Sénégal nag fa mu dóor loxam foofoo xesen ab réseau cag-cag yi yuy yëngatu njaayum dorog ñoom la police jàpp l'observateur moo ñu ko xamal ba tey yéene kaay bi fa ñoo xamal ne réewum Sénégal fa xam ay école de formation en santé yoo xam ne wax dëgg yàlla war nañoo xoolaat seeni mbir ay mbir yu doy waar tappale ci la ñu nekk yow seetal fa xam ab audit boo xam ne ministre fa koo def fa feeñal daal ay mbir yoo xam ne tax na crédibilité njàngale moomu am ci formation en santé yi fa taq su fi mu toll ni fañ koy seetaat ay yow fa ngay xool fay lu jege million ci at mi wala nga fay ko ñetti at ci école de formation en santé boo demee examen ngir am diplôme d'état moo xam sage-femme la wala infirmier wala lu mënti doon doo admis fa ngay gis école de formation en santé yoo xam ne zéro admis la ñu am léegi su ko defee élèves yooyu seen millions yooyu ñu fay naax saay du am benn njëriñ su ko defee ñu mujj taxawaalu te loolu baaxut
mbokk yi li ñoo fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu toftal benn xibaar yi ma feggoo woon ceek Alaaji Basiir ñang ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline moom waxloo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm ko mu may jàmm nga am jàmm yal na yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeen na leen way leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM juma mubarak jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba. Alfayda, c'est la référence. Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net.